بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد إن هو ديت موم إلا نظير ndara muy aji xuppe lakum ñeel leen bayna yaday azabin ci njëkk mbugal shadidin gu di tar xul waxal ma asalukum laajuma leen min ajrin ci ab yool foofu moom lakumu ñeel na leen duma leen ko laaj in ajriya naka ab yool sama illa ala llaahi warul ku dul yàlla wa huwa moom ala kulli shay'in ci lépp la shahidun aji jàkkaar loola xul waxal inna rabbi naka sama borom yaqdifu dana wax yu ab yonenam bil xaq ci dëgg allaamul xuyub mooy aji xam ji kumpa xul waxal jaa addikan alxaqul islaam wa ma yubdiu te mënula tàmbali dara albaatilu ay neen wa ma yuiidu du mën a delloo dara xul waxal in dalaltu su ma réeree fa innama adillul ala nafsi sama bopp laay réeral wa in ihtadaytu su ma gindikoo fa ma yuuxa ilayya ci la fa ma yuha ilay rabbi ci alxuraan ji ma sa borom di wax yu ak ci xikmatu bi lay gindee ko innahu naka moom yàlla samiun aji dégg la xaribun aji jege la walaw tara soo gisoon isfasion ba ñu tiitee ci dekki kon nga waaru fala fawta duñu nu raw wa uxidu jëleef na leen min makaanin ci ab barab xaribin bu di aji jege muy bàmmeel ya waxaalu ñu ne aman naa gëm nañu bihi ci yoneen wa anna lahum ana fan la leen ñeele at tanaawusu jottu li ku gëm min makaanin ci ab barab baidin bu di aji sori ndax ña nga ca laaxire te barabub gëm mooy àdduna waxat kafaru weddi nañ bi ci moom min xablu ci njëkk ci àdduna wa yaqdifuuna te ñuy sànni bil xaybi ci kumpa min makaanin ci ab barab baidin bu di aji sori nangu ñoo gëm xaybu wa xiila te digalees baynahum diggante seen wa bayna ma yastaxuuna ak diggante la ñuy faytu mooy gëm kama fu'ila ni ki defee seef bi asyaa'ihim ci ña niroog ñoom ci kéefër min xablu ca njëkk innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ fi shakkin ci sikk muribin su di tàbbal ci sikk suratu faatiri 46 ayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim alhamdu ak cant lillaahi ñeel na yàlla faatiri samawaati aji bind ji asamaa ya wal ardi ak suuf ya jaa'il malaa'ikati rusulan moom mi di aji def yonente yi ñu di ndaw jëm ci yonen yi ñi def malaaka yi ñu di ndaw jëm ci yonen yi uli ajnihatin yu di waroomi laaf masna yu di ñaar wasulaas ak yu di ñett warubaa ak yu di ñeent dañoo ëppante yasiidu dana dolli fil xalq ci bind ba maasha lu ko soob niki baat bu neex ak ya demee ni moom inna allah naka yàlla ala kulli shay'in ci lu mu xadirun aji man la maa yaftahi la wubbee allahu yàlla linnaas ñeel nit min rahmatin ci yërmande fala mumsika déet aji atte laxaa ñeel ko wa maa yumsik te jàpput lam jàpp fa maa yumsik la dana jàpp ko moom suñ borom fala mursila déet jenn aji yabal laxoo ñeel ko mi baax di ci gannaawam woo moom al-aziz mooy aji tedd ji al-hakim mooy aji xereñ ja yaa ayyuhan naas yéen nit ñi zukuru fàttaliku leen ni'matullaahi xewal yàlla aleykum ci yéen hal min xaaliqin amul jenn aji bind xeyrullaahi ku dul yàlla yarsuxkum dana leen wërsëgal minas samaa'i ci taw wal ardi ak ñax laa ilaaha déet benn buur illaahu budul moom fa annaa tuufakuuna naka leen soppeese walis tawxiid wa yukadibuuka ndem danañu la fenloo di la weddi faxat kudibat weddeef na fenloof na rusulun ay ndaw min xablik ci ak njëkk sa
wa ilallaahi te jëm na ci yàlla te ci yàlla turja'u la dee fi delloo al umuuru mbir yi mu fay lépp yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna wa'dallaahi naka dëlub yàlla day xaqun dëgg la falaa taxurannakum bu mu leen war alxayaatu dunya dund gu suufe ga wala yaxurannakum bu mu leen war billaahi ci alxawru warkat bu muy seytaane inna seytaane naka seytaane lakum ñeel leen aduwun am noonu la fattaxiduhu jàppe leen ko aduwan mu dib noonu innama yad'u naka dana woo xisbahu kuréelam ba mbooloom ma li yakunu ngir ñu nekk min ashaabi shaa'iri ci waa sawaru shaa'ir allazina ñaaña kafaru weddi nañ lahum ñeel na leen asaabun ak mbugal sadin gudd aji tar walladina ñaaña amanu gëm nañ wa amilu saalihaati te ñu jëfi yiw ya lahum ñeel na leen maxfiratun ak njëggal wa ajrun akub yool kabirun bu di mage afa man zuyyina ndax ka rafetalees lahoo ñeel ko suu amalihi jëfam ju ñaaw faraahu mu gis ko xasanan muy lu rafet ndax mel na ni ku ñu jubal fa inna allaha naka yàlla yuddilu dana réeral man yasaa ku ko soob wa yahdi te muy jubal man yasaa ku ko soob fala tadhab bu dem nafsuka sa xel alayhim ñoom ngir ñoom xasaraatin ngir ay njàqare ci seenu bañ a gëm inna allaha naka yàlla alimun aji xam la bi ma yasnauna ci la ñuy jëf dana leen fay wallaahu yàlla allasi mooy kaaka arsala yebal na arriyaaxa ngelaw ya fa tusiiru muy wasaare saxaaban ay niir muy jeq ay niir fa suqnaahu ñu màng ko ilaa baladin jëm cim réew wala ba ci barab mayitin bu di bekkoor fa ahyaynaa ñu dundal bihi ca taw ba al arda suuf sa baada mawtiha gannaaw ak deeyam saalika naka noonu an nusuuru la dekki ga ak dundal ga man kaana ku nekk nu yuridu dina ma al izzata tedd nga fa lillaahi ñeel na yàlla al izzatu tedd nga jamiihan ilayhi ci moom mboole seen ilayhi ci moom yasaadu lay yéeg alkalimu tayibu baat bu teey ba wala amalu saalihu jëf ju yiw ja yarfa'uhu moo koy yëkkati wala si ne ñaaña yamkuruuna danañu nëbb danañu fexe ak sayiaati jëf yu ñaaw ya lahum ñeel na leen asaabun ak mbugal saydun guddi aji tar wa makru ulaayika pexem ñooñi humum yabuuru dana mu alak wallaahu yàlla xalaxakum bind na leen min turaabin ci suuf muy aadama summa min nutfatin topp ci toq man yi summa jaalakum topp mu def leen aswaajan ngeen di ay xeet wa maa taxmilu du biir min unsaa ci jigéen wala tadau te du wasin illaa bi ilmihi nara ci xam-xam moom suñ borom wa maa yuammaru deesul dundal min muammarin ci ku ñu guddal ab dundam wala yanqusu te du wàññi min umrihi ci dund ku ñu gàttal ab dundam illaa fi kitaabin ndare mu nekk ci ab téere muy lawhul mahfuuz inna daalika naka loolu xalallah yàlla yasirun lu jàpp ni la wa maa yastawi yemoowul albaxaraani ñaari géej gi xasa gii dex azbun aji neex la furaatun aji yomba jàllale la saaiqun saraabuhu am lem la wa hada gii ci des melxun am nganj la xorom la ujaajun bu di wex dim nganj wa min kullin ci buna taakulun da ngeen lekk laxman yàpp tariyan wu di aji wataboor wa tastaxrijuuna te da ngeen di génne xilyatan ay takkaay talbasuunaha yooyu da ngeen sol ko muy lu'lu ak marjaan watara te nga gis alfulka gaal ga fii ci mam ma waaxira ñu di woy xotti tabtaxu ngir ngeen sàkku min fadlihi ci wërsëgam di yaxantu wala alakum ndax lee yéen tashkuruuna ngeen sant yàlla yuuluju dana génne allay la guddi fi nahaari ci bëccëg wa yuuluju te dana génne annahaar bëccëg fi layla ci guddi wa saxara te tàggat na asam si jant bal xamar ak weero kullun ku ne ci ñoom yajri dana daw li ajal musamma ngir dig bu ñu tudd muy bis penc daalikumullahu kooku mooy yàlla rabbukum mooy seen boroom lahu ñeel na ko almulku nguur ga almulku moomeel ga wallazina ñaaña tad'una da ngeen jaamu min dunihi wàcc ko fi maa yamlikuuna moomuñu min xitmiir lu toll ni xotti tàndarma in tad'uuhum
su ngeen leen di woo ñoom xiram yi laa yasma'u duñ dégg du'aahum seen woote walaw sami'u suñu déggoon ci nattale mastajaabu duñu wuyu lakum ñeel leen wa yawmal xiyaamati bis penc yakfuruuna danañu wedd bi shirkikum ci seenu bokkaale wala yunabbi'uka te du wax la mislu xabiirin kem aji dañ kumpa addina ak laaxire te mooy yàlla yaa ayyuhan naas ay yéen nit ñi antumul fuqaraa yéenay wooy aajo wooñi ilallaahi jëm ci yàlla ci mépp mbir wallaahu yàlla foofu moom alxani mooy aji womal ji alxamid mooy aji sant ja in yasha su ko soobee yudhibkum mu jële leen fi yóbbu leen wa yaati bi xalqin mu indi yeneen mbindeef jadiidin yu di yees ci wattu seen wa maa daalika te déet loolu bi asiisin muy aji jafe alallaahi ci yàlla wala taziru du yenu waziratun bakkan bu bàkkaaru wisra uxra bàkkaaru beneen bakkan wa in tad'u ndéem dana woo musxalatun aji diis ak bàkkaar ilaa ximliha ngir bëgg mu dimbale ko ci yenu ko laa yuxmalu deesul yenu minhu ci bàkkaar ba sayun dara deeful ko yenn ca bàkkaar ba dara walaw kaana su nekkoon ku ñu woo ko daa xurba di bàyyi wala doom du tax mu yenal ko ci bàkkaaram ba dara innama tunziru naka da nga waar alladina ñaaña yaxshawna danañu teewlu màggug rabbuhum borom seen bil ghaybi ci kumpa ndax ñoom lay jëriñ wa aqaamu salaata te ñuy taxawal julli wa man tazakka ku laab na mu fa innama yatazakka li nafsihi laabal na boppam wa ilallaahi te jëm na ci yàlla almasiru mujj ga maa yastawi yemewut al ama gumba wal basir ak aji gis yéefar ak jullit wala zulumaatu du caa gën a leer wala du caa gën a lëndëm wala nuur du caa gën a leer kéefar ak liimaan wala wull du caa gën a ker wala alxaruur du caa gën a tàngoor àjjana ak sawara maa yastawi al axyaau ñu dund ña yemewuñu wala al amwaatu du caa gën a way deeñ jullit ña ak yéefar yi inna allaha naka yàlla yusmiu dana déggal may yashaaw ku ko soob ak jubam wa ma anta déet yow bi musmiin ngay aji déggal man fil xubuur yi ña ne ca bàmmeel ya dafa nure la yéefar ya ak ñadee ba nekk ci bàmmeel in anta déet yow illaa nadirun dara ngay aji xuppe inna naka nun arsalnaaka yebal nañu la bil xaq ci dëgg bashiran ngay aji bég la wa nadiran te aji xuppe wa in min ummatin amul wenn xeet illaa xalaa ndare wéy na fiihaa ci moom nadirun aji xuppe waar leen wa in yukadibuuka suñu la fenloo weddi la faxat kadaba weddi na alladina ñaaña min xablihim njëkk nañu leen jaatuhum dikk na leen rusuluhum ay ndaw seen bil baynaati ci atte yu bir ya wa bil zuburi ak ki sabuur wa bil kitaabil munir ak ki téere bu leer bu muy tawraat ak injil summa axastu topp ma jël allasina ñaaña kafaru weddi nañ fa kayfa kaanu naka la nekk na kiir yi ak xupp sama alam tara ndax gisuloo anna allah naka yàlla ansal wàcc na min asmaa ci asamaan maa ndox fa axrajna ñu génn bi ci moom samaraatin ay meññet muxtalifan yu di wuute alwaanuha ay meloom mu xonq mu puur mu xàll wa minal jibaali ak ki doj yi jududun yooni doj biidun yu weex wa xumurun ak yu xonq muxtalifun alwaanuhu yu di wuutee melo moom itam waxaraa bi bu ak way kokk suudun yu di ñuul wa min annaasi ak ki nit ñi wa dawaa bi ak daaba yi wal anhaami ak jur ya muxtalifun yu di wuute ba tey alwaanuhu ay meloom kadaalika niki yooyu wuute la nit ñi it wuute innama yaxsha naka du ragal allah yàlla min ibaadihi ca jaamam ñi al ulama ndare way xam yàlla ña inna allah naka yàlla azizun ajitat la xafurun ab jéggalaa kon la inna alladina naka ñaaña yatluuna danañu jàng kitaaballahi téereb yàlla ba wa aqaamu te ñuy taxawal asalaatu julli wa anfaqu te ñuy dund la mimma razaqnaahum ca la ñu leen wërsëgal sirran ci lu nëbb wa alaaniya ak ci lu feeñ yarjuuna danañu yaakaar tijaaratan ab yaxantu lan tabuura kook déet muy lamb luy waffiyahum ngir mu matal leen ujurahum ay ab yool seen wa yazidahum ak ngir mu dool leen min fadlihi ci ngëneelam innahu naka moom xafurun ab jéggalaakoon la shakurun ab santaakoon la wallazi kaaka awxaynaa waxyu noonu ilayka ci mu kitaaba ci téere ba
wa moom alxaq muy dëgg musaddiqan mbir muy aji dëggal li ma bayna yadayhi ca la ne ca kanamam inna allaha naka yàlla bi ibaadihi ci jaamam bala xabiirun aji dañ kumpal basirun aji gis la summa awrasna topp ñu donnal alkitaaba téere wa àlla siina ñaaña istaxay naa tànn nañ leen min xibaat naa ci sunu jaam ñi fa minhum am na ci ñoom zaalimun aji tooñ nafsi ñeel boppam jëfe ca tuuti bàyyi ca lu bari wa minhum am na ci ñoom muqtasidun ku cay jëfe lu bari bàyyi ca lu tuuti wa minhum am na ci ñoom saabiqun aji jiitu bil xayraati ci yiw wa jëfe ko lépp ba di ci jubal aw nit bismillaahi ci nameeluk sunu borom daalika googuleeg donnale hum alfadlu mooy ngëneel la alkabiru la di aji mag jannaatu adnin muy àjjanay sax yadxuluunaha danañu fa tàbbi yu xallaw na def na làmb leen fi haa ci moom min asaawira ci ay jaaro min dahabin ci wurus wala ci ay caq min dahabin ci wurus wala lu an ak ki loolu wala baasum ay yëre seen fi haa ci mu xariirun sooy la waxaalu ñu ne alhamdu ak cant lillaahi ñal yàlla alla si kaaka adhaba demee na an naa ci nu alxasana njàqare la inna rabbana nak suñ borom la xafuurun santaakoon la shakuurun la xafuurun ab jéggalaakoon la shakuurun ku dib santaakoon alla si kaaka ahallana wàcce nanu daaral muqaamati karug sax ga min fadlihi ci mbaaxam laa yamassunaa du laal nu fi haa ci moom nasabun coona wala yamassunaa te du laal ñu fi haa ci moom luxoobun ak sonle wallazina ñaaña kafaru weddi nañ lahum ñeel na leen naaru jahannama sawroo jahannama laa yuqdaa deesu rey alayhim ci ñoom fa yamuutu ba ñu noppalu wala yu xafaf anhum te deefu leen waya falal min adaabiha ca mbugalam ga kadaalika naka noonu najzi lanuy faye kulla kafurin képp ku di aji weddi wom te ñoom yastarixunu ñuy yooxu di xettaliku fiiha ñuy wax rabbana yow suñ borom axrijna génnenu na amal saalixan danañ def lu baax xayra la si kunna naamal lu wuteeg lan doon def ci àdduna ñu ne leen awalam nu amirkum ndax dund lu ñu leen woon maa ab diir yatadakkaru bopp dana mu fàttaliku fii ci moom man tadakkara ku bëgg fàttaliku wajaakum mu dikk leen an nadiru aji xuppi ja mu yonent ba te nanguwu leen fa duuxu mos leen fa maa li waalimi déddi ñeel way tooña min nasirin ci jënn aji dimbale inna allaha naka yàlla aalimu gaybi samawaati aji xam ji kumpak asamaawi la wal ardi ak suuf ya innahu naka mu alimun aji xamal bi daati suduri ci li na ci dënn yi moom alla si moo kaaka jaalakum def na mu leen xalaay fa way wóotu fil ardi ci suuf man kafar ko weddina fa alayhi war na kufru ak weddeem mbugalum kéefëram wala yazidu du dolli al kaafirina way weddi ñu kufrum ak weddi seen indi rabbim fa seen borom illaa maqtan ndari ab sànji wala yazidu du dolli al kaafirina way weddi ñu kufrum ak weddi seen illaa xasaara ndara perte xul waxal arawtum ndax gis leen shurakaakum way bokkaale seen alla seen ñaaña tad'una daa ngeen leen woo min dooni laa wacc fi yàlla araw nii wan leen ma maa daa xalaxu lu ñu bind min al ardi ci suuf am lahum wala ñeel na leen sirkun aji bokkaala fi samaawaati asamaa yi am aataynaahum wala dikk nañu leen kitaaban ab téere fahum ñoom ala bayinaatin aji nekk lañ ci lay yu bir minhu ci bokkaale gi bal déedéet in yaidu dëhalul azalimuuna way tooñña baaduhum lenn ci ñoom baadan la ca des illaa xuruuran ndare war inna allaha naka yàlla yumsiku dana jàpp asamawaati asamaa ya wal ard ak suuf ya an tazula ngir ñu bañ a deñ wala in zaalata ndeem dañoon nañu inam sakahuma déet di jàppal min ahadin ci kenn min baadihi ci gannaaw yàlla innahu naka moom kaana nekk na xaliman di ajale wet xafuuran di jéggalaa kon wa aqsamu giñ nañu billaahi ci yàlla jahaada aymaanim ngeen jaatari ngiñ seen da in jaahum bu dikk na leen nazirun ab yoneen bu di xuppe layeku nan na xalset nañoo nekk ahdaa di gën a jub min ihdal umami ci kenn ci xeet yi yahud ak nasara falamma jaahum ba dikkee na leen nazirun aji xuppe maa zaadahum dolliwu leen illaa nufuuran ndare foñ istikbaaran ngir rëylu fil ardi ci suuf makra sayyi ak pexem jëf ju ñaaw wala yaxiiqu
du léem al makru sayyu pexem jëf ñaaw illaa bi ahlihi ndara ci ñoñam fa hal ndax yanzuruuna muñandikuwuñu illaa sunnatal awwalina ndare yoonu njëkk ña ci alag leen ba ñu fenloo seen yonen falan tajida doo fekk li sunnatillaahi ñeel yoonu yàlla tabdilan ak wotte walan tajida doo fekk li sunnatillaahi ñeel yoonu yàlla taxwiiran ak soppi ak wëlbati awalam yasiru ndax doxuñu fi àddu ci suuf fa yansuru ñuy néggandiku kayfa kaana naka la nekke aaxibatul ladina mujjug ñaaña min xablihim nekkoon nañ ci njëkk seen wa kaanatu nekkoon nañ ashadda di tar minhum ci ñoom xuwatan kàttan wa maa kaana nekkul allahu yàlla lu yoo gisahu di lottal ko min shay'in ci dara fi samaawaati ci asamaaw yi wala fi addu caa gën a suufee innahu naka moom yàlla kaana nekk na aliman di aji xam xadiran di aji àttan walaw yu waaxidu ci jàpp su doon jàppe allahu yàlla annaasa nit ña bi maa kasabu ca la ñuy fàggu maa tara kon du bàyyi ala zahriha ci kaw suuf min daabatin ci kenn kuy dox walakin waante yu axiruhum da leen di yeex ilaa ajal musamma ba jëmmi bis fa isaa jaa su dikkee ajaluhum ab dig seen fa inna allaha naka yàlla kaana nekk na bi ibaadihi ca jaamam ña basiran di aji gis suuratu sayidina moolaana yaasiin alayhi salaam 82 ayatan makkiyatan bismillahi irrahmani irrahim yaasiin am nañu ko boole ci turu yonente bi wal quraan giñ naa ci alquraan alxakim jade aji xereñ innaka naka yow laminal mursalina yaa ngi bokk ci ñu ñu yónni ñi ala siraatin ci kaw aw yoon mustaqimin wudi aju jub muy alquraan tanzilul aziz lu ñu wàccey aji tedd jala arrahim kadi aji kadi bi yërëmkat li tunzira ngir nga xupp xawman aw nit maa unzira wawu xuppeefut abaahum ay bàyyi seen fahum ñoom xaafiluuna way sàggan lañu way ñàkk paal lañu ci jub laxad xaq war na alxawlu waxi mbugal nga ala aksarihim ca la ëpp ci ñoom fahum ñoom laa yuminuuna duñu gëm innaa naka nun jaxal naa def nanu fi anaaqihim ci ay loos seen ak laalan ay gëx fa hiya ñoom yoxo ya ilal adqaani jëm nañu ca daayi sikkim ya fahum ñoom muqmahuuna ñu ñu téenal lañu duñu mokk wa jaxal naa ñu def min bayna aydihim ci seen kanam suddan ak madd wa min xalfihim ak seen gannaaw suddan ak madd fa axshaynaahum muur nañu leen fahum ñoom laa yabsiruun duñu gis wa sawaa'un aji yemoo la alayhim it ñoom anzartahum ndax xupp nga leen waar nga leen am lam tundirhum wala waaroo leen laa yuminuun duñu gëm innama tunzira naka da nga waar man ittabaaka topp na azikra alquran wa xashiyatam ragal arrahmaan sunu borom bil xaybi te gisu ko fa bashirhu bégal ko bi maxfiratin ci ak njëggal wa ajrin akub yool karimin bu di tedd innaa naka nun nuxyi dananu dekkal almawta way deeña wa naktubu te dinañu bind maa xaddamu lañu jiital ci jëf wa athaarahum ak lañu sunnaal seen gannaaw wa kulla sayin lépp la ahsaynaahu takk nanu ko fii imaamin ci téere mu biinin bu di aj biir muy lawal mahfuz wadrib saddal lahum ñeen leen masalan aw léeb asxaabal xariyati waa dëkk ba muy intaakiya noonu la dëkk ba tudd is jaaha ba dikki na ko almursaluuna ñu yónni ña isarsalna ba ñu yónnee ilayhim ñoom isnayni ñaar fa kaddabuhumaa ñu weddi leen fa azzazna te ñu dëxëral leen bi saalisin ci am ñetteel fa xaalu ñu ne inna naka nun ilaykum ci yéen mursaluuna ñu yónni lañ xaalu ñu ne maa antumu déet yéen illaa basharun ndare ngeen di bindeef mislanaa kem nun wa maa anzala wàcciwut arrahmaanu seen borom min sa yéen ci dara in antum déet yéen illaa takdibuna ndare ngeen di fen xaaloo ñu ne rabbunaa sunu borom
yaalamu dana xam inna naka nun ilaykum jëm ci yéen la mursalun ñu ñu yebal lañ wa ma alayna warunu nag illa al balaaxu ndara jotal ga almubiin ga de aji bir xaalu nu ne inna naka nun tatayarna gaafo nanu bikum ci yéen la in lam tantahu su ngeen dayalut su ngeen bawut lii ngeen di wax la narjumannakum dananu leen rajmu sànni leeni xeer ba ngeen dee wala yamassannakum te dana dal leen min naa tukkee ci nun azaabun ak mbugal alimun gu di tar xaalu ñu ne taayirukum gaaf seen maakumu dafa taqoog yéen a in zakkirtum ndax bu waarees leen bal déet antum yéen xawmun aw nit ngeen musrifuuna ñu jéggi daya ba jaa amu dikk min aqsal madina jóge ca gannaaw dëkk ba rajulun waay yasaa ma ngay dox xaala mu ne yaa xaw mi yéen nit ñi ittabiu topp leen al mursalina ñu ñu yónni ñi ittabau topp nañu man ko laa yasalukumu du laaj leen ajran ab yool wam te ñoom muxtadu nañu jubal lañu ñu ne ko yow dangaa tuub mu ne wamaaliya lu tax man laa abudu duma jaamu alla si kaaka fatara ni bind na mu ma wa ilayhi te ci moom turjauna la dee fi dellu attaxisu ndax danaa jàpp min dunihi waccu ko fi aalihatan buur in yurid ni su ma nammee arrahmaanu sunu borom bi durun ci lor laa taxu ni du ma fegal an nii ci man du ma doy an nii ci man safaaxatum am rambu seen say an dara wala yunxidurum te duñ xettali ma inni naka man isan kon la fii dalaalin aji nekk laa ci ak réer mbugi guddi aji bir inni naka man amantu gëm naa bi rabbee ci sama borom fasmauni déglu leen ma ñu daal di koy rey xiila waxif na udxuli duggal aljannata ajjana xaala mu wax yaa layta xaw mi yàllante kon aw nit sama yaalamu nañu xam bi maa xafarani rabbi ca la ma yàlla jéggale wajaale nii mu def ma minal mukramiina ma bokk ca ñuy teral ña wa ma anzalna wàcce wunu ala xawmihi ci aw nitam min baadi ci gannaawam min jundin ci ab xare min asamaa yi jóge asamaan wa ma kunna te nekk nu munzilin di way wàcce ay malaaka ngir alag leen in kaanat nekkut illaa sayxatan lu dul ak xaacu waahidatan guddi genn jibril xaacu ko fa isaahum ndekete ñoom xaame duuna ñu di way giim dee yaa xasratan cëy ak rëccu xalal ibaadi ci jaam ñi maa yaatihim dikkewu leen min rasulin ci ndaw illaa kaanoon dara ñu nekk bi ci ma yastahzina di ko yëjji alam yaraw ndax gisuñu kam alak na bari na bu alagee xablahum bari na bu ñu alagee xablahum ca njëkk seen minal xuruuni ci ay maas innahum naka ñu alakuñe ilayhim jëm ci ñi laa yarji'una duñu dellu alaku nañu wa in naka luy mbir kullun ku ne lamma jami'un ñu boole lañu la day naa fi nun muxdaruuna ñu teewal lañu ngir xisaab wa aayatun màndarga la ci dekki lahum ñeel leen al ardu suuf al mayitatu jadi aji dee axyaynaaha dundal nanu ko wa axraj naa ñu génn minhaa ci muhabban am pepp fa minhu ci moom pepp mi yaakuluun danañu lekk wa jaxal naa ñu def fihaa ci moom jannaatin ay dër min naxiilin ci tàndarma wa anaabin ak reseñ wa fajjar naa te nu ballal fihaa ci moom minal uyuuni ci ay gëti ndox li yaakuloo ngir ñi lekk min samarihi ci meññitam wa ma amilatuhu te jëfu ko ay diihim ay yoxo seen afalaa yashkuru ndax duñu sant subhaanallasi tudd naa sellu kaaka xalaxa bind na al aswaaja xeet ya kullaha yéppam mimma tumbitu ca la dana sax al ardu suuf sa wa mi anfusihim ak ci seen bopp góor ak jigéen wa mimma laa yaalamun ak ci lu ñu xamut ci ay kiimaan wa ayatun kiimaan lahumu ñeel leen allay lu guddi naslaxu danañu fees min ci moom annahaara bëccëg fa isaahum ndekete ñoom muslimuuna ñu di way tàppe ci lëndëm ñu di way tàbbi ci lëndëm wasamsu
jant bi tajri dana daw li mustaxarin ñeel ba ci ab saxwaay laxaa ñeel ko du ko jéggi saale ko loolu taqdirul asiisi mooy nattalib aji tedd ji dogalub aji natt ji al alim ka daa ji xam wal xamaru weer wi xaddarnaahu dogalal nanu ko manaasila ay ngunu ay wàccuwaay yu di nit ak juróom yett xatta aada ba mu dellu kal urjuuni niki yaxub jekk alxadiimi bu di yàgg la samsu dir jant bi yambaxi muy yàlla la ñal ko antudire ko mu jot alxamara weer wa wala laylu du caagéene déet guddi saabixun nahaari muy aji jiitu bëccëg wa kullun képp ci ñett ci jant ak weer képp ci jant ak weer fii falakin aji nekk la ci ab aw xàllam yasbaxuna ñuy féey waaye tan kiimaan lahumu ñeel leen annaa naka nun xamal naa sëf nanu durriyaatihim ay maam seen fil fulk ci gaalug nooxin almasxuuni gadi gu ñu feesal wa xalaqnaa ñu bind lahum ñeel leen min mislihi ci kemam ci gaal yu ndaw ba mu mel ni gaalug nooxin ga maa yarkabuuna lu ñuy war wa in nasa sunu soobee nuxriqhum ñu labal leen falaa sariixa déet aji xettali lahum ñeel leen wala xam te déet moom yunxaduuna defi xettali leen illaa rahmatan nara yërmaani mën naa ba jóge ci ñun omataan ak ko xewlu ilaa xinin ba ca waxtu dee wa idaa qiila lahum suñu leen waxee ittaqu ragal leen maa bayna aydikum la nekk seen kanam ci mbugalub àdduna wa maa xalfakum ak la na seen gannaaw ci mbugalub alaaxira la'allakum ndax lay yéen turxamuuna yërëmeef leen ñu dëddu duñu faale wax ja wa maa taatihim du dikke leen min ayatin ci atte min ayaati rabbihim ci atte yi boroom seen illaa kaanu ndare nekk nañu anhaa ci mu'ridin di way dëddu wa idaa qiila lahum suñu leen ne anfiqu dundal leen mimma rasaxakum ca la wërsëgal leen allahu yàlla xaala mu ne mu wax allazina ñaaña kafaru weddi nañ lillazina ñeel ñaaña amanu gëm nañ am na tamit mu ndax danañu lele man kook law yashaa'u llaahu sooban yàlla ataamahu mu lele ko da ngeen ne yàllaa leen jàngal lu tax ngeen dinu wax nu jox leen inantum déet yéen da ngeen ne yàllaa leen ñàkkal lu tax ngeen dinu wax ñu jox leen inantum déet yéen illaa fi dalaalin ndara ngeen nekk ci réer mu biinin guddi aji bir xam ngeen ne lu xam yàlla taxuleen a gëm wa yaquluuna danañu wax mata haazal waadu kañ la bilib dikk ci dekk in kuntum dem nekk ngeen saadixin di way dëggal maa yansuruuna mu ñu ndikuwuñu illaa sayxatan ndare ak xaacu waahidatan guddi genn wallub israafil bufta ba taaxuduhum dana mu jël leen waxum te ñoom yaxasimuuna ñu ngay xuloo ca jaya ak lekk ak waxtaan falaa yastatiuuna duñu man tawsiyatan ak dénkaane wala ilaa ahlihum du caagéene jëm ci ñooñ seen yarjiuuna ñuy dellu wala fi xew waleef ñaareel ga fi suru ca bufta ba fa isaahum ndekete ñoom minal ajdaas ca bàmmeel ya ilaa rabbihim jëm seen borom yansiluuna ñuy gaaw xaaloo ñu ne yaa waylanaa musiba sunu man ba'asanaa
ku yeena na mi marxadinaa ci sunu yandoor bi ndax diggante yaari wal yi ñenent fukki xat la te dañu koy nelaw deesu leen fa mbugal xeesa gii dekki maa mooy laala waada dël na rahmaanu sunu borom wa sadaxa te mu dëggal almursaluuna ñu ñu yónni ña nangu nañu waaye du jariñ in kaanat nekkut illaa sayxatan ndare ak xaaj waaye ratan ku di genn fa isaahum ndekete ñoom jamihun ñoom ñépp muxdaruuna ñu teewal lañu la dinaa fi nun fal yawma tey laa tuzlamu deeful tooñ nafsun ab bakkan soy an dara wala tujsawna te deeful fay leen illaa ma ndare la nga xam ne kuntum nekk ngeen taamaluun di ko jëfe inna ashaabal janna naka waa àjjana al yawma tey fi suxlin ñu ngi ci ay bànneex ci àjjana amul soxla su tiis faakihuuna way xéewu lañu hum ñoom wa azwaajuhum ak soxna seen fii dilaalin ñu ngi nekk ci ay ker àjjana amul naaj xalal araayiki ci lal yu am pavillon muttaki'uuna way soonu lañu lahum ñeel na leen fiihaa ci àjjana faakixatun ay foyteef walahum te ñeel na leen maayat doxuna lu ñu mébét salaamun ak mucc xawalan ciy wax min rabbin tukkee ci boroom rahimin budub yërëmkat wamtaazu biroo leen ak jullit ñi alyawma tey ayyuhal mujrimuuna yéen way tooñ ñi alam ahadi ndax digaluma woon ilaykum jëm ci yéen yaa bani aadama yéen doomu aadama allaa ta'budu ngeen bañ a jaamu ash-shaytaana innahu naka moom lakum ñeel na leen aduwun ab noon mbirun bu di aji bir wa an heey ubudu ni jaamu leen ma haada lii siraatun aw yoon la mustaqimin wu di aju jub wala xat adalla réeral na minkum ci yéen jibillan ay mbindeef kathiran yu bari afalam takunu ndax nekku leen woon taaxiluna di xellu haadihi mi ngi nii jahannamu allati jaaja kuntum nekk ngeen tuuaduuna deesi dëxal leen islawha jaaru leen al yawma tey bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon takfuruun di weddi al yawma tey naxtimu dananu tey ala afwaahihim ci ay gémmiñ seen yéefar yi ndax dañu ne wallaahi rabbuna ma kunna mushrikin wa tukallimuna te dana wax ak ñun aydihim ay yoxo seen wa tashhadu te dana seere arjuluhum ay tànk seen bi maa kaanu ci lañ nekkoon yaksibuna di fàggu walaw nashaa'u sunu sooboon latamasna marmaral nanu ala ayunihim ci ay gët seen fastabaxu te ñu njëkkante as-siraata yoon wa fa annaa yubsiruuna nañu koy gise walaw nashaa'u suñu sooban la masaxnaahum danu soppi leen golo walaw doj ala makaanatihim ci barab seen famastataa'u mënuñu mudiyan ak wéy wala yarji'uun te duñu mën a dellu wala dikk duñu mën a dem wala dikk wa man nu'ammirhu ku nu guddal ab dundam nan kusu nu jot ko fil xalqi ci bind ba màggatal ko ca gannaaw kàttan afalaa ta'qiluuna ndax du ngeen xellu ku man loolu mën naa dekkal wa maa allamnaahu xamaluñu ko moom muhammad ash-shi'ra way wa maa yambaxi te yellut way la hoo ñeel in huwa déet moom illaa zikrun ndara mu dig waare wa qur'aanun tey alqur'aan mubiinun ju di aji bir li tundira ngir nga xupp man kaana ka nekk na xayyan di aji dund cim xel waaye xequ tam muy yeey alxawlu wax xalal kaafiriina ci way weddi ña awalam yaraw ndax gisul annaa naka nun xalaq naa bind nañ lahum ñeel leen mimma amilat ci la jëf na ay dinaa suñu yoxo anaaman juri kër fahum ñoom maalikuna way moom lañu la xaañal ko wa zallalnaaha te nu tàggatal leen lahum ñeel leen fa minha ci moom la nekk rukubuhum ak war seen wa minha ci moom yaakuluun lañuy lekk
walahum te ñeel na leen fiiha ci juri kër ya manaafihu ay njëriñ wa mashaaribu ak ay naanuwaay afalaa yashkuruun ndax duñ sant wattaxadu ñu jël min doonillaahi wàcc fi al alihatan buur laallahum ndax lee ñoom yunsaruun dimbaleef leen laa yastatiixuuna duñu mën nasrahum seen ndimbal wahum te ñoom lahum ñeel leen jundun ab kuréel lañ muxdaroon buri bu ñu teewal ca sawara falaa yasinuka bu mu la jàqal xawluhumu ay wax seen lasta mursalan wax giñ la naan doob yonent bu mu la tiitloo inna naka nun naxalam dana nu xam maa yusirruuna la ñuy nëbb wa maa yuxlinuuna ak la ñuy feeñal awalam yara ndax xamul al insaan nit kay weddi dekki annaa naka nun xalaqnaahu bind nañu ko min nutfatin ci toqinu man wi fa ida huwa ndekete moom xasimun ab xuloo waale la mu binun bu di aji bir wadara ba mu dóor mu sadd la naa ñeel na masalan aw lépp wanasiya mu fàtte xalqahu bindam ga xaala mu wax may yox yi kuy dundal al isaama yaxya waxiyate moom ramimun muy aji funux xul waxal yox yiihaa dana ko dundal àll si ka nga xam ne anshaha moo ko sosoon aw wala maratin ci bind bu njëkk ba waxwate moom alimun aji xam la bikkulu xalqin ci bépp mbindeef àlla si mooy ka nga xam ne jaal def na lakum ñeel leen mina sajaril axdari ci garab gu di tooy naaran sawara fa isaa antum ndekete yéen tooxidoona ngeen di taal minhu ci moom ngeen di fara génn sawara garab gu nekk man ko gudul xinab awalay sëlla si ndax du ka nga xam ne xalaxa bind na asmaawaate asmaawi wal ard ak suuf bi xaadirin muy aji attan xalaa an yaxluxa ci mu bind mislahum lu mel ni ñoom balaa axa kay waxum alxallaaxu mooy bindkat ba alalimu kadi aji xam innama amruhu naka mbiram isa araada ndem na mën a soy an dara an yaqula mooy mu wax la ñeel ku nekkal fa yakun loola daal di nekk fa subhaanallah si tudd naa sellu ka nga xam ne bi yadihi ci loxoom la nekk malakut kullu shay'in moomeelu lépp lëf wa ilayhi te ci moom turjaxuna la dee fi delloo leen suuratu saafaati makkiyatan mi'atun wa isnataani wa thamaanuuna aayatan bismillahi irrahmaani irrahim wasaafaati giñ naa ci malaaka ya di sàppe di jaamu safan ay sàppe fazaajiraati ak way jiital ña niir wa zajran ak jiital fattaaliyaati ak way jàng ña alxuraan zikran ak jàng inna ilaahakum naka seen boroom la waahidun benn la kenn kepp la rabbu samawaati mooy boroom asamaaw ya wal ardi ak suuf ya wa maa baynahuma ak la ne seen diggante wa rabbul mashaarixi te mooy boroom fenku xaayi jant bi inna naka nun zayyannaa rafetal nanu asamaan ad dunya sëdi njëkk bi ziinatil kawaakibi ca leer gaa moom ay biddiw waxesan nu wattu ko ak wattu min kulli seytaanin jëpp seytaani maaridin su di fettirlu laa yasmauna duñu mën a déglu ilal malail ahla jëm ca malawul ahla mbooloo mu kawe ma wa yuqdafuuna te def na sànni leen ay jum min kulli jaanibin ci yépp wàll du hóoran ak soril wala hum te ñeel na leen azaabun ak mbugal waasibun guddi taqoo illaa man xatifa ndare ka fif alxatfata fif ga fa atbaahu te dàq ko sihaabun biddiw bu leer saaxibun guddi bënn dofloo ko walla mu lakk ko fastaftihim laaj leen ko ñoom yéefari Makka
ahum ndax ñoom ashaddu xalqan ñoo gën a tar bind am man xalaqnaa wala malaaka yi ak asamaaw wa innaa naka noon xalaqnaahum bind nañu leen min tiinin ci ban laasibin bu di taq ciy loxo bal li fi nekk ajib te yéem nga yow muhammad seen weddi gi wa yasxaruuna te ñuy ree sa yéem nga wa idaa dukiru ndeem waarees na leen laa dukiroon duñu waaru wa idaa raaw suñu gisee aayatan ay at yastasxiruuna ñuy yëjj waxaalu ñu ne in haada déet li illaa sihrun ndare mu di jabar mu wén gu di aji bir a idaa mit naa ndax sunu dee okon naate nekkoon nan turaaban di suuf wa idaaman ak yax innaa naka nun la mabuusuna ndax ñu ñu dekkal lañuy doon àndax waa baaw naa sunuy baay al awlu ni di njëkk xul waxal na am waaw wa antum yéen daaxiruuna wooy torox ngeen fa innama hiya naka moom zajratun ak xaacu la waahidatun guddi genn fa isaa amti lu ñu fekk xum ñoom yanzuruuna ñuy néglu leen dee si def waxaalu ñu ne yaa waylanaa yëgal ala ko sunu haada bii bis yowmu diini mooy bisub pay ba haada bii bis yowmul fasli mooy bisub teqale ba àll si baaba kuntum nekkoon ngeen bi ci moom tukadibuna di weddi uxsuru fang leen dajaloo leen alladina ñaaña zalamu tooñ nañ wa azwaajahum ak àndaale seen ci shirk wa maa kaanu ak lañu nekkoon yaabudoon di jaam min doonillaahi wacc fi yàlla muy xidam ya fahduuhum màng leen ila siraatil jahim jëm ci yoonu jahim waqifuuhum taxawloo leen fa siraat innahum naka ñoom mas'uluuna ñu laaj lañu seen jëf ñu ne leen maalakum lu tax yéen laa tanaasaruuna du ngeen dimbale wante na ngeen daa def ci àdduna bal li fi nekk xum ñoom alyawma tey mustaslimuuna way wammatu lañu wa aqbala mu jublu baaduhum lenn ci ñoom ala baadin ca la ca des yatasaaluuna ñuy yeddante xaalu ñu ne way topp ña innakum naka yéen ñanu toppoon kuntum nekkoon ngeen taatu nana dinu dikke xanil yamini ci weti giñ ne li ngeen nekk mooy dëgg xaalu ñu ne ñanu toppoon bal li fi nekk lam takunu nekkuleen moomu ñu ne di way gëm nu génn leen ci waa kaana nekkul lanaa ñeen aleykum ci yéen min sultaanin ci ak noteel bal li fi nekk kuntum nekkoon ngeen xawman di aw nit taaxiina ñu di way bew ni nun rekk fa xaqa ba war na alaynaa ci nun ñépp xawlu rabbina waxe sunu borom te mooy laam la anna jahannama ba ca laaya ja inna naka nun la daa ixuuna wooy masulanu mbugal ga fa axwaynaakumu bewloo nanu leen inna naka nun kunna nekkoon nan ngir ak nekk sunu xaawiina di woy bew ngeen roynu ndem manantu leen fa innahum naka ñoom yawma isin boobi bis fil asaabi ci mbugal ga musharikoon way bokkaale lañ ñoom inna naka nun kadaalika niki nii nafxalu danoon def bil mujrimina ci way tooññe innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ idaa xila lahum suñu leen ne laa ilaha déet benn buur illaa abdul suñu boroom yastakbiru ni ñu rëylu wa yaquluun danañu wax andax inna naka nun la taariku alihatina way bàyyi lan sunu buur yi li shaa'irin ngir ab waykat majnun bu di dese bal li fi nekk jaa andi na bil xaq ci dëgg ci tawxiid wa saddaxata mu dëggal al mursalin ñu ñu yónni ñe innakum naka yéen la daa'iqul adaabi way mos mbugal ngeen al alima ga di metti wa maa tujzawna te déeful fay leen illaa ma ndare laala kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko jëf illaa ibaadallaahi ndaray jaamu yàlla ya almuxlasiina ña di way sellal walaayka ñooñu lahum ñeel na leen ci àjjana risqun wërsëg maalumun wadi wu ñu xam
suba àngoon fawaakihu ay foyteef wahum te ñoom mukramoon ñuñ teral lañ fi jannat naimi ci àjjana yi xéwale ala sururin ci ay lal mutaxaabil ñu di jàkkaarloo kenn du gis gannaaw moroom ma lal yu dañuy wëlbatiku yu taafu def na wër alayhim ñoom bi ka asin ci ay kaas mi maayinin ci ndox mu neex ci ñoll muy daw ci suuf nem yol bayda mu di weex lazzatin mu di neex li shaaribiina ñeel way naan ñi wuuteeg ñollum àddina laa fiiha déet di nekk ci moom xawlun ak ndof wala hum te déet ñoom yun safuuna dee fi màndal leen anha ci moom wa indahum te nekk na fi ñoom xaasiraatu tarfi jigéen ñuy yemale seenu gis ci seeni jëkkër ndax seeni jëkkër day rafet fa ñoom aynun ñu di rëyi bët te rafet la ko ka annahunna mel ni ñoom baydun ay nen lañu makk noonu yu ñu suturaal ci ndox yu weex ànd ak puur fa aqbala mu jublu baaduhum lenn ci ñoom ñooñ àjjana ala baadin ca la ca des yatasaaluna ñuy laajante ci mbiri àdduna xaala mu wax xaayilun aji wax min ñoo indi nag man kaana nekkoon na lii ñeel ma xariinun ab àndaale ñuy weddi dekki muy wax yaquulu dana wax a innaka ndax yow laminal musaddiqiina bokk nga ci woy dëggal ñu dekki a isaa mit naa ndax suñu faatoo akun naa te nekkoon nañ turaaban di suuf ay saaman ak yax yu fa nox innaa naka nun la madiinuuna ñu fay lanu ginnaaw isaab xaala mu wax moom kookii ci àjjana hal antum ndax yéen muttaliuuna way yër ngeen ca sawara ànd ak man ndax nu xam mbirum ña bañ fattalaate mu yër moom ca polonteeru àjjana faraahu mu gis ko moom àndaaleem jooji fii sawaa'il jahimi ci digg sawara xaala mu wax tallaahi innaka luy mbir kitta xaw nga la tur diina di alag ma walaw laa ni'matu rabbi dogon ko nag xéewalug sama borom la kuntu kon ma nekk minal muxdariina ca ña teew ca sawara ànd ak yow waa àjjana wax ne afama nahnu ndax déet nun bi mayiti la ñuy woy dee illaa mawtatana ndara suñ ndeeg al ulaa ga di njëkk ci àdduna ama nahum te déet nun bi mu'azzabiina ñu buggal ca sawara in haada naka lii day lahu moom alfawzu mooy taxeg al azim ga di aji màgg li misli haada kem lii fal yaamali na jëf al aamiluuna way jëf ña adaalika ndax loolu xayrun nusulan mooy ngeen ji wàccuwaay ci ngan am sajaratu zaqum wala garabug zaqum la ca xur waa sawara inna naka nun jacalnaaha def nanu ko garab googi fitnatan muy fitna li zaalimiina ñeel way tooñ ña ñu naa sawara di lakk garab naka mu koy saxale innaha naka moom sajaratun garab la taxruj dana génn fi asal jahimi ca ndittul jahim ay wànqaasam dem ca sawara wu nekk talooxa meññetam ka annahu mel ni moom ruusu shayaatini mooy boppi shaytaane ci ñaaw fa innahum naka waa sawara naka ñoom waa sawara la aakiluuna way lekk lañ min haa ci moom fa maali uuna way feesal lañ min haa ci moom garab gi albutuuna biir ya summa inna lahum topp ñeel na leen alayha ci moom la sawban ak jaxase min xamimin ci ndoxum nogg summa inna marji'uhum topp ab delluwaay seen bu ñu naanee ba noppi la ilal jahimi jëm na jahim innahum naka ñoom alfaw fekk nañu abaahum ay baa seen daal leen ñuy way réer fa hum ñoom ala atharihim ci seen jeexit yuhrauna dees na soññ leen ñuy gaaw wala xat dal réer na xablahum ca njëkk seen aksarul awwalina ngeen jaa bari ca way njëkk ña wala xadar sal na yebal nanu fi ñoom mundu bi
fandur xoolal kayfa kaana naka la nekk aaxibatul mundirina mujjug way xuppi ña mbugal illaa ibadallahi ndara jaamu yàlla ya almuxlasiina ña di ñu sellal wala xad naadeenaa woonan nuuhun mu ne rabbi yow buur bi an nii nekk maxluubun ku ñu not laa fantasa dimbalee ma fala ni'mal mujibuuna baax na day woy wuyu ña nun wa najjaynaahu ñu musal ko alahu ak ñooñam minal karbi ci njàqareel alasim daa ji màgg wa jaal naa nu def durriyatahu ay sëtam xum ñoom albaaxina ñuy woy des ñi àddina ñépp ñu ngi bàyyi ko ca saam ak xaam ak yaafis ñetti doomi nooxin watrak naa ñu bàyyi alayhi ci moom tagg wu rafet fil aaxirina ba ca bis pénc salaamun jàmm ala nooxin yal nekk ci noox fil aalamina ci mbindeef yi innaa naka noon kadaalika naka noonu najsi la ñuy fay almuxsiniina way rafetal ñi innahu naka moom min ibaadina bokk na sunu jaam ñi almuminin ña di way gëm summa agraqnaa topp ñu labal al aaxariina ña ca des wa inna min shiyaati naka ca ku topp ci cosaanal diine naka ña ko topp ci cosaanal diine la ibrahima mooy ibrahima isjaaba dikk na rabbuhu borom bi xalbin ci ab xol salimin bu di mucc ci sikkat naafeq isxaala ba waxee li abihi ñeel baayam waxaw mi ak nita masa taawuduna lu ngeen di jaamu di leen yedd a ifkan ndax ngir dóor aalihatan ay wóor duunallaahi wacc fi yàlla turiduna ngeen di nam fa ma dannakum luy seen njort bi rabbil aalamiina ci borom mbindeef yi ba ngeen jaamu kudul moom fa nadara mu xool nadaratan aw xoolin fi nujuumi ci biddiw ya fekk ñu di xamkati biddiw ñu bëgg koo yóbbuwaale ci xërëm ya fa xaala mu ne indi naka man saxiimun xalset na ma ràgg ñu defe ne ci biddiw yi la ko xame fatu walla mu dëdd anhu jëm ca seen ayit ga mudd bi riina di way wane gannaaw faraaxa te mu yomet ilaa aalihatihim jëm ca seen xërëm te fekk ñu bàyyi fa ay ñam fa xaala mu wax ibrahim xërëm yi alaa taakuluuna ndax du ngeen lekk di yëjji ñu ne pat mu ne leen maalakum lan moo tax laa tantiquna du ngeen ŋaaŋ tax du ngeen ma tontu wuyuwuñu faraaxa mu song alayhi ñoom darban ay dóor ci kàttan ñu damm fa aqbalu ñu jublu ilayhi ci moom yazifuuna mbir mu ñuy gaaw ñu naa ko ñu di ko jaamu yow nga di ko damm xaala mu wax ataabuduuna ndax da ngeen jaamu maatan xituuna la ngeen yett ci seeni yoxo wallaahu yàlla xalaxakum bind na mu leen wa maa taamaluuna ak la ngeen di jëf jaamu leen ko moom yàlla xaalu ñu ne ibnu tabax leen lahu ñal ko ibrahim bunyaanan ab tabax feesal ko ak mat taal ko fa alquuhu te ngeen sànni ko fil jahim ca sawarawa bari wa te tàng fa araadu ñu nam bi ci kaydan pexe fa jaalnaahum ñu def leen al asfalina ñuy woy suufe ña waxaalam wax inni nag man zaahibun aji dem laa ilaa bi jëm ci sama borom sa yahdiini dana jubal ma jëm ca fa mu ma digal saam rabbi yow sama borom xab mayal lii ñeel ma doom mina saalihiina mu bokk ci way baax ñi fa basharnaahu ñu bigal ko bi xulaamin ci as ngóor xalimin ku di lawet te baax fa lamma balaxa ba mu jotee maahu ànd ak moom as-sa'ya jëf ja di ko dimbale ci liggéey xaala mu ne yàbb na ya inni ya naka man araa gis naa fil manaami ci ay nelaw anni naka man adbahu ko danaa rey la fandur xoolal maada tara loo fexe xaala mu ne yaa abati yow sama baay ifaal defal maa tuumaru
la digaleef na la ko sa tajiduni xalsat nga ma fekk insha allahu soobee yàlla min as-saabirina ma bokk ci woy muñ ñi falamma aslama ba ñu nangulante wattallahu te mu daaneel ko lil jiini ca wetug bët ba wanaa day naahu ñu woo ko an hey yaa ibrahim xad saddaqta dëggal nga arro yaa gént ga inna naka nun kazalika naka noon najsi la ñuy faye almuhsinin way rafetal ña inna haada naka giirandi lahuwa moom albalaa u mooy balaa ba almubiin ba di aji biir wa fadaynaahu ñu jot ko bi dibhin cim xaafa azimin mu di màgg bàyyi ko àjjana wa taraknaa ñu bàyyi alayhi ci moom fil aaxirina ci ñi ci des aw tagg salaamun jàmm ala ibrahim yàlla nekk ci ibrahim kadalika naka noonu najsi la ñuy fay almuhsinina waaye rafetal ña innahu naka moom min ibadina bokk na ci sunu jaam yi almuminina ña di way gëm wa basharnaahu ñu bégal ko bi isxaaqa ci isxaaqa nabi an muy ku ñu solo min saalihin te bokk ci way baax ñi wa baaraknaa ñu barkeel alayhi ci moom wa ala isxaaq ak isxaaq wa min durriyatihima ak kiisatam muhsinun aji rafetal wa zaalimun ak aji tooñ li nafsihi ñeel boppam mubinun guddi aji bir wala xad mën nan naa xéwal nanu ala Muusa wa Haarun wa najjaynaahuma ñu musal leen wa xawmahuma aku nit seen minal karbil azimi ca njàqare lu màgg la wa nasarnaahum ñu dimbali leen fa kaanu nekkoon nañ hum ñoom alxaalibiina di way not ña wa aataynaahuma ñu dikkaleen alkitaab almustabiina téere bu biir ba muy tawraat wa hadaynaahuma ñu jubal leen assiraat almustaqim yoonu jubba wa tarakanaa ñu bàyyi alayhima ci ñoom ñaar fil aaxirina ci ñu mujj ñu aw tagg salaamun jàmm ala Muusa yàlla nekk ci Muusa wa Haarun ak Haarun inna naka noon kadalika naka noon najisi la ñuy faye almuhsinina waaye rafetal ña innahuma naka ñoom ñaar min ibadina bokk na ci sunu jaam ñi almuminina ña di way gëm wa inna ilyaasa naka ilyaas la minal mursalin bokk na ci ñu ñu yónni ñi isxaala ba waxee li xawmihi ñeel aw nitam ala tattaqun ndax du ngeen ragal atad'una ndax da ngeen di woo baalan xërëm wu tudd baax la xërëm wu tudd baax la wa tadaruuna te ngeen di bàyyi axsanal xaalixin ngeen jaarafeti bindkat yi allahu yàlla rabbukum mooy seen borom wa rabbu aabaa'ikum te mooy boroomi bàyyi seen al awwalin ña di way njëkk fa kaddabuuhu ñu fen loo ko fa innahum na ko ñoom la muxdaruuna ñu teewal lañu ca sawara ëllëg illaa ibaadallaahi ndara jaamu yàlla ya almuxlasiina ña dañu ñu sellal wa taraknaa ñu bàyyi alayhi ci moom fil aaxirina ci xeer yu mujj tagg wu rafet salaamun jàmm ala ali yaasina yàlla nekk ci alu yaasin mooy Ilyaas inna naka noon kadalika naka noon najisi la ñuy faye almuhsinina waaye rafetal ña innahu naka moom Ilyaas min ibadina bokk na ci sunu jaam ñi almuminina ña di way gëm wa inna luutan naka luut la minal mursalin bokk na ci ñun yónni ñu is najjaynaahu ba ñu musalee ko wa ahlahu ak ñañu ajmaina mboole seen illaa ajuusan ndare am màggat fil xaabirin bokk na ci ñu nattuña summa dammarnaa topp ñu alak al aaxarina ña ca des wa innakum naka yéen la tamurruuna te ngeen romb alayhim ci seen xeet ya musbixiina mbir mu ngeen di way xëy ci bëcc بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد